أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. بل نجعلتي فانطولون تتريبه ñu jëk waxtaan tuuti ci tawat ji nga xam ne moom la yàlla indi. Lu bëgg a tàmbalee ci li ñu ne suñ Touba ko waxoon ne aw ay foo ko dégg ñaanal yàlla mu fay ak lu mu la sori sori bu naagu ba defee ne mënta ak si ci yow. Tawat ji nag bañ koy door dégg ci Chine ak léegi lee mu yàgg lool. Bi mu ñëwee ba jegeen itam teewul rek, am na ñoo xam ne gëmuñu ne sax tawat ji am na ak li muy jege-jege. Waaye tey ji nag moom mel na ne ñépp gëm na ne am na bu wér a wér. Ku gëmutoon ne am na it léegi gëm na ko. Ab julit nag la ko war mooy fu mu toll di wakkirlu ci yàlla boromam ni suñ borom waxee ne wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun. Wakkirlu nag lu ma taxam la mooy gannaaw bi nga wóoloo ci sa xol ne lépp lu am yàlla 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 mooy def di dindi. Gannaaw bi nga gëmeeloo ci sa xol nga taxaw temm ci la la war cig fàggandiku ak cig wattandiku. Lépp loo bëgg seet la ñu ne moo koy maye nga jàpp ca bu baax ba mel ne wut wut rekk moo lay tax am. Lépp loo ragal itam nga seet la ñu ne moo cay musle nga jàpp ca bu baax ba mel ne muslu gay muslu ak a jàpp ca loolee moo lay musal. Fekk na nag ci sa xol moom jàppoon nga ne yàlla moom rekk mooy joxe mooy xañe mooy musle. Daw taxuta raw, wut ba tey taxuta am. Tawat ji fii mu nekk li muy yaatu yaatu ak lu mu la jege-jege bu yàlla ne bokkoo ci du la dal mukk mukk. Ku yàlla ne war na koo dalit faw rek mu jot ko du ca mën a mucc. Buy waxee nag ne suñ Touba moo ne woon Touba xarasaha allahu taala min kulli makruhin wa makhuuf. Touba yàlla ko aar ci lépp lu ñu taamut ak lépp lu ñuy ragal. Ba tey moo ñaanoon ci matrabul fawzayni ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayibu shurbaha wa aklaha. Ñaan yàlla musal Touba ci lépp luy xeetu mbas ak xeetu balaa. Ñu ne sëñ bi ñaanoon loolu te ñaanul sëñ bi moom lu yàlla nangu la. Loolu kat warta tax nu bañ a wattandiku. Danoo war a roy bu baax ci sëriñ bi ci boppam. Ba muy waaj yoonu géejam googee te yonante bi feeñ ko jox ko ndigal ne ko defal naa la kaaraange loo xam ne daray lor mënu koo bët ba agsi ci yow. Teewut dafa jàpp ci sunnës ngan ji mindeef te mooy fàggu ba noppi nag amee xaalam te mooy jàpp ne lépp nag yàlla. Attawakkulu xaali wa iktisaabu sunnati fa man tawfa an xaali fala yadxuf an sunnati. Sama sunna mooy jàpp ci pàggutee fi. Wakkilu nag ci yàlla xam ne lépp mooma mooy sama mbir.
lolu le serigne bi japp jeffe ko bako yonenti bi defale karange lolu teewut neena ngon aljuma nga xamne da jappone bu xey rek dem ci yoon wa ngon goge ci la def qasida hasbunallahu wa ni'mal wakeel te tambale ko hamidtu may ya'simuni min ad-darar bu mu nekké ci yoon wa itam ba aggu ca jéewal ta sefa kilifa ak non ya gis nga mu ne dama du moy wax bismillahir rahmanir rahim juroom fukki yoon kilifa goog daldi noy daldi walbati ku dem ci ëllu sa di diwer mu yendu kok itam fa la tambalé wayé asma'u ahli badr di ca dolé ar bopam di wax ne yalla moko bolé ko ba ahlu badr ñooñu waye def na khassida gi ngir dolé ko aru tuddu seeni tur ak ñaan yamu ca ñaan batay boy jang riwa'un nadim da nga gis seigne mat lamine diop muna digna seigne bi muna ba nekké fofé musuma bayyi ben bis dok biñu wax hisbul bahri té al imam sadili def ko seigne bi né musuko bayyi ben bis seigne mat lamine ni ko seigne bi takko noné da nga ci xamné dok bobu lo am dara jala ndax niko seigne bi yitéwo ak nam ko fonké da nga gis batay seigne mat lamine né mam tierno mi nga xamné mo nekkon ci gannaawum dafa saxalon bis bu né suba ngon ñu wacce ab kamil jang nak salatan tunna jina biha min jami'il ahwali wal afat juni yoon mune nak kamil mom bi seigne bi nekké itam dañ ko def suba ngon waye nak saxal gi ñu saxal salatu bobu salatan tunna jina diko def juni yoon man na am seigne be ko diglé won man na amit mam tierno ci bopam mo amu xir ci serigne bi del ci jamm yalla ar ko delo ci ko tax mu saxal lolu mune itam mam tierno da wutone ndawlu sawar lu ragal yalla ku bax ku ñi tuddé ci samba studio mu bok ci wa koki mo la mam tierno tanon mu jité salatu bobu buñ koy def juni yoon kon nak nu itam nanu jema roy ci serigne bi bu baakha bax ci bari watandiku akuk fagandiku muy ci waluk zahir muy ci waluk batin bu ne ci waluk zahir gi mom fagandiku yi yomuna ndax tawat ji ñu wax ne mom lañ koy fagandiko mom lañ koy watandiko jafé wut kon nak nan jema def yoyep kem sunu katan waye nak la ca mata gëna japp moy samonté la hadis bo xonné tawat ji walé bu xewé ci barab ku fa nekul won bu dik diko fekk ci ku fa nekkon it bu dem ngir diko daw nga xamné kon ku nekk ci barab lolu feñ fa togal rek ta rafa ndortu ci yalla bu fekke dem nga bu munu la ñak genn nak da ngay jema set ñay saytu gogo walu ñu set la ba xam ami nga tawat ji am ami woko su fekke ne ami nga ko togal faju bul dem bu ne ami woko nak te mën la ñak dem nga doora dem nak te bo agge fa nga jëmit nga won len keet yi nga andale muy woné né laata ngay ñew dañu la sét ba xamné yow mi ami wo jangoro ji bo xatte ndigal nak jekki jekki dal di genn rek te sétuñu la na nga farlu bu baax bo agge fa nga jëm nga xamal ña fa nek né len barab sangam la bayiko ñu dal lay gaaw saytu bu baax ba xam amé nga fa jangoro ji am amé wo ko fa lolou mo gën
dal di tambli jaxassok doomi adama yi lolou ak walé man na ca am lolou moy xéti fagandiku yi ci waluk zahir budé ci batir nak lu fonk lol xéti ñaan yi ñaan mom way ngannayul ku gëm yalla barna nak ay pagutef yo xamné dafa ñew ci alquran ak ñew ci hadith rawante na ci xashide serigne bi ak ñaanam bari na ay pagutef lol yo xamné yomba jëfëndiko la budé ci ñaan yi té bok ci alquran man na no tambalé ci hadithu abdullah ibn khubayb mune won moné ma won on ci bop mo yon ci moné ko won suba ngon jangal qul huwallahu ahad ñett yon qul a'udhu bi rabbil falaq ñett yon qul a'udhu bi rabbin nas ñett yon yalla musal ci lepp yalla fegal la lepp moy qala li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iqra qul huwallahu ahad wal muhawwidatayn hina tumsi wa hina tusbihu thalath marrat takfika min kulli shay wala takfika min kulli shay rawahu abu daud wa at-tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih amna fuñ ko tekkale ci yeen hadith ñu ne lol boko defé suba qul wallahu yett yoon pala xinaas ci nek ñett yoon lola mo lay ar ci lepp ba ngoon boko defé ci ngoon gi tam lola lay ar ba suba wat lolou day lu jappandi lol bok ci alquran te hadith bi wërel ko hadith ci bopum nak mas na ci jappu hadithu Usman ibn Affan bi nga xamne dane won qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma min habdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masa'i kulli layla bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim talat marrat illa lam yadhurruhu shay'un rawahu abu daud wa tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih usman yalla ko yalla doli ngeureum ak leer moone yonentabi moone won bepp jam bo xamne waxna ci waxtu suba bismillah alladhi la yadru joju faaw rek yalla musal ko ba dara duko lor kon ci tekkale bismillah ji boko waxe ci suba ñett yoon dara du la lor ba ngoon boko waxe ci ngoon dara du la lor ba suba wat amna ku ñu wax aban nak jele won hadith bi ci usman da ko jëfé itam te tewu li ñu wax falij manam li xawon ru paralysis genn wetam de paralysis bi tap genn wet dal ko ben way diko xol yi nu xana yow li nga net li da wirut ndax yang ko dan jeufandiko teewut li dal la abane ko lomay xole watna ci yalla ne li mané usman momako net li yalla xamné ni deug la usman tam li mu ne yonenté moko wax deug la man nak li ma dal moy dama ma sa mère ba faté ko wax faté ko faté wax nak motax li dal ma patay kilifa gi ñu wax al-qurtubi ta ko daan jëfëndiko ne amna bo xamne jiddama fet waye dama ko faté won wax rek sét nañ dal ba koy jëfëndiko ba légui dara musuma dal waye nak bobu yoon ma faté ko ba jitt fetuma lolo tax ñu na luñu ne boko défé nangam dula dal bu yalla naré ci dëgg dëgg mu dal la dang koy faté budé luñu wax budé luñu def doko def ida nazal al qadar hamiyal
basar su dogal bi wacce rek beut yi gumba moy koko du gis namuy def ba mucc faaw dogal bi wacc ci kawam batay hadithu khawlata da woné né para bo man di nek rawantina bo faragalé dara nanga wax baat bi nanga wax baat yi ba nga fay bayiko rek dara dula fa lor moy a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma qalaq mom li yomb wax la ben way ñew na ci yonenti bi diko jambat jitt diko fetton mu ne ko bo waxon lolu day dula fet lolu kon moy ci alquran ak hadith bu ñewé nak ci pagouté fi nga xamné minum serign bi la man nan ko tambalé ci ya rabbi bil mustafa al mukhtar min mudhar joju nga xamné suñu kilifa gi dañ ko denk bu baax nu war ko fonk té mom señ bi bam bindé bismillahir rahmanir rahim da ca tégon wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh fa hakum hadhihi al abyata shifaan min kulli da'in wa hisnan hasinan min makaid jami'il a'da'i ne fablen bay di diko safara mbolim xeti janguru yep def ko yit muy karange lu len di ar ci mbolim pexey noni kon musun kilifa waxe ne japp len ko war nan ko fonk bu baxa bax batay qashida waqani hawizun qahirun jallamani mom da bolé di pagoutef manam luñu watandiko diko fajo itam ci ku dara dal señ bi néna won qashida waqani lumu mënta def ci nit ba mu dindiko ca kon def ko ca wala dindiko ca dana jafé ñu né itam masna gis qashida waqani ci téré soxna astu gawan domam ana ko yalla doli ngeureum ak leer serigne bi ci bopam jang qashida gi ba nopi ne ko ba ma nekké ci liggé bi yobbon nañu ma ci barab bo xamné amna fa ab dir am ñuñu ma bolél amna bis yegna ci fo xamné munuma wacc ci suuf ci kaw lal bi lay jappé ci lay jullé sunu borom wax mané wallahu ya asimuka minan nas ma dal tambuli khashida gi bama yegg ci maharrusli wal mala gisatuma lu bok ci mom wala gisatuma dara lu bok ci lola batay khashida wa kana haqqan bok na ci gënumata fonk lol lol koku man rek ga diko jang bis bu ne ben yoon lumu new new señ fadlu mbake nenañu masna fek serigne touba muy jang wakan haqqan serigne touba ne ko qashida gi lu munt safara amut nga xamne serigne fadlu bo ñew fek serigne touba ci bopam muy jang qashida wakan haqqan serigne touba nak mo ne ko qashida wakan haqqan lu munt safara amut batay serigne touba masna jangulu qashida wakana haqqan yett yoon bañ ko jangé mune bari na ay wu ngeen di deg ci aduna té janguñu jang qashida gi motax yexsi wul fi kon nak nun nanu koy bari la jang ndax yalla jëlé fi tawat ji képp kum dalon yalla may ko wër ak jamm té fum agutone rek mu bañ fa ag batay allah hayy samad wa baqi dañu da gis ñukoy bindal ci mindi serigne bi melne moko def gannaaw bi ñu ne domum señ baram mbacke moko def gannaaw bi nak ñu xamal mané geneen kilifa moko def ndegam nak serigne bi waxon na talibey ne len joxna len digal ci
ñaani gaay yu baax yi ak seeni fagguteef lu ngeen ci bëgg jariñoo ngeen jariñoo ko ci. Kon moomit dagam lu gàtt la yomba mokkal ku ko mën na fexe ba mokkal ko, ndax la wax ca mujj ne ku ko mokkal mucc ca balaa ba. Ba tey hisnul abrar nee nañu bis boo ko jàngee ku asamaanu suuf doon taqaloo itam yàlla may la foo jaar ba mucc fawre yow nga racc. Njariñ yooyu ñu wax nag ci yenn xaside yi may sa ko seet ci mbindi sëñ àlla ji mbàkk yi nga xam ne da ci doon dajale njàngale yi sëriñ bi yam daan def ci wax yi walaf yu leer a leer. Mbindam yooyu moom sëñ àlla ji yu mat a fonk la bu baax a baax. Bu leen jàpp ne rek sëñ àlla ji mbàkke day taalibe bu xiir rek ci sëriñ bi ba du seet la muy bind lu mu jot rek bind. Yi muy bind da koy gëstoo ko segg net li bu ne sax wuutal ko nattukaay boo xam ne ca la ñuy xàmmee fa mu toll ci ak wér. Danay wax wér na lool, di wax wér na kese, di wax wër na maanaam mel ni nga ne wër na fu ne, di wax siiw na, di wax itam loolu mooy gàttal gi. Maa ngi dénk bu baax mboolem mbokki taalibe yi ñu fonk téere sëñ àlla ji mbàkk yooyu nga xam ne da caa dajale njàngaleem sëriñ bi ci wax walaf yu leer a leer yoo xam ne sëñ bi moo ko daan waxee noona. Yàlla def na waxi sëriñ bi moom lépp leer la, te daanaka saa yoo ko déggee rek daal di xam ay waxam a am du ay waxam. Ba tey am na ñaari ñaan yu sëriñ bi yoo xam ne wesal lañu, daanaa gis sax ñu koy mool di ko tasaare leen tudde ñaari doktoor. Ñoom itam manees na leen a fonk di leen jàng suba ak ngoon bu ci nekk ñetti yoon. Benn yoon baax na sax waaye dañoo taamu ñaan ñu di ko baamu, te ñetti yoon moom digg doomu na. Benn bi mooy allahumma yaa man aghnaytani bika wa bi kitaabika wa bi rasulika wa bi sirrika al masunil mastur salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aghnini bika amma yuhwiju ila awfa aw ila doktor. May benn bi. Bi des mooy yallahu ya rahmanu ya rahimu ya mughni ya dhal samawati wa ya dhal aradina laka alhamdu wa laka shukru wa thana'u ala istighna'i bika han doktorin nasara wa han awfal bayadin laka alhamdu wa laka shukru wa thana'u ala istighna'i bika han doktorin nasara wa han awfal bayadin. Ba tey am na ñaari bayit yoo xam ne yàgg nañ koo bindaale ci mbindi sëriñ bi, mën nañ koo xoolaat ba xam moomit sëriñ bi da caa ñaan bu fekkee ay waxama yàlla dàq lépp luy mbas ak balaa jëmale ko ca noon ya. Mooy antar rahimu samadul rahmanu al muminul muhayminul mannaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa suq ila al a'daa'i kulla daa'i. Kon daal pàgguteef yooyu manees na leen a saxoo, te bañ a fàtte nag ne booy ñaan nga ci amug wóolu akuk dogu, te bañ na rek naa seet ba xam li ñu wax ci lii am na ceeb ndéet. Loolu dana tax ñu xañ la nga ca doon séentu. Ñaaral ba it nag ñu jàpp ne moom niñ ko waxee woon su dogal bi ñëwee dëgg-dëgg faaw yàlla dala koy fàtteloo mbaa mu indi beneen sabab boo xam ne mooy tee la nga doon ñaan nangu. Loolu moom mu ngi dellu ci yàlla borom bi. Wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmiddin.